Fatou Mbaye nuyu nañ la ñu bàyyi la nga présenté wu nuyonteeg mbokk internetu Leuz TV yi. maa ngi lay fay maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Fatou Mbaye ñu bëggoon nga wax ñu nan nga def ba dugg ci kooru Bideew ndax da nga def casting ñu jël la wala dañ laa gis sa profil neex leen. waaw mën naa ne dañu gis sama photo après ñu woo ma dem bi ma demee ñu ne ma dinañ la woowaat après daaroo waat ma téléphone ni ma dañ la soxla noonu laa duggee ci kooru Bideew. ñu bëggoon tuuti nga ñëwaat ci kan mooy Fatou Mbaye. waaw Fatou Mbaye mi ngi nii rek nekk yaay Fall nekk jigéen bu gëm boppam nekk ku nangoo liggéey nekk koo xamante ni waar rek la gëm muy ma gëm tamit sama bopp gëm li nga xamante ni mooy aar bi nga xamante ni moom laay dund muy théâtre loolu rek la am leneen. Fatou Mbaye si kooru Bideew nga nekk xaritu ki nga xam ne mooy Adji mais mi ngi mel ni xaritoo boobu spécialul daal parce que bu toogee da nga koy ree di wax ak moom mais bu demee da ngay nekk foofu di biiñ ak yooyu noonu lan moo waral loolu. waaw loolu moo am li may dund ak Adji réalité la loolu moo am ci xale jigéen ñi bëggante wuñu sincère wuñu yéenante wuñu jàmm kii day am lii kii du ko yéene kii mel nii kii bëggul ni kooku mel loolu rek moo fi am dañuy gën a yeete rek xanaa ñi toog jàpp seen ñàmbur jël seen saak def ko seen xarit ak seen bopp lu ñu xam conseil ko seen bopp lu ñu war a wax ko seen bopp non wóoru réew mi fi ñu toll nii xarit wóoratul sa bopp rek ngay def sa xarit loo am loo war a wax ko sa bopp loo war a def ko sa bopp foo war a dem gàddu sa saak. man séquence moo ma gën a neex séquence yëpp a ma neex mais xam nga man séquence moo ma gën a neex séquence bi ma jéem a fexe ba kii génn ba ma jéem a fexe ba kii génn mari ba ma ko Adji ba ma jéem a fexe ba Adji génn séquence boobu moo ma gën a neex génne ko ci kër gi pour mën a Waly Diouf ñëw du ko fekk loolu moo ma gën a neex. relation Adji ak Mass neexu la. waaw naqariw ma de naqariw ma mais tamit affaire jalousie rek affaire jigéen damay wane rek tey mën nga dëkk ak nit di tëdd ak moom benn lal du la yéene jàmm li mu yéene boppam du la ko yéene loolu rek laay wane. lan mooy différence su personnage Fatou Mbaye ak personnage Adji am na benn différence bu fa nekk wala. non man gisuma différence parce que maa ngi moom benn lañ dëgg la fii lañ xamante mais benn lañ duñ kenn du def sa moroom lu mu yëgul yàllaa ñu boole. mais personnage bi ngay incarné ci série bi ak yow li nga mel lan mooy différence bi. waaw différence bi bari na trop parce que man li ma joué loolu nekkul ci man ndax man ku ne xam na ni dama fragile ci xarit tey yi ma yéene sama bopp moom laa yéene ñëpp waaw xëy na loolu rôle la rek tenue bu ma sol la di ko joué après ma pare dama ko simmi. man à part théâtre damay commerce. mais jaay lépp lu jigéen di soxla rek sañse xeetu baax greffage yëpp. waaw kontaan naa di gërëm waa Leuz TV di gërëm équipe Bideew li ko dalee ci yaay ci Daaro Ndeela Amar Germaine Mass ñëpp fii famille la kontaan rek parce que dañoo mel ni ñu bokk ndey ak baay ñu ñëpp ñoo yem Kafoore Mari ñu ñëpp di ñaan yàlla lafal ñu cat waaw loolu rek laay ñaan yàlla. wala célibataire tamit ñu ñëw ci question boobu rek balaa ñuy tàggatoo ñu tëjee ko. man célibataire laa. célibataire laa waaw. célibataire laa waaw. waaw léegi rek xanaa da nga gis. damay gis kay. da ngaa gis xanaa. célibataire laa maa ngi nii yàlla baax na bu jotee rek yomb li may wax chaque jour bu jotee rek yomb. bu daa def kontaan naa waaw maa ngi wax ci corona bi rek yàlla jëlee ko fi parce que activité yëpp taxaw na instant bii di wax sama mbokk ñi nga xamante ñoo ne ay moodu lañ ñu muñ xam ne lu metti jaam rek lay dal
encore une fois ñi nekk fii tamit ñi yor ay jëkkër yu nekk Europe nañ leen muñal te xam ne démb neexoon na waaw di ñaan yàlla jële fi feebar bi ku nekk continuer waat say activité loolu laay ñaan di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi yàlla na ñëpp am jàmm kontaan naa